tukki lu la defal tukki. tukki si yaga question bu am importance question bu am njariñ tukki. man mën naa ni man sama life tukki mënu fi woon ñàkk sama dund. ok. tukki daf ma def beneen Massamba. dafa lu mu yokk ci yow lu bare. non daf ko def yokku ko sax. tukki maanaam mën naa ni bu ma doon wax danaan fekkul ci man dara ñëw nekk fi. ma soog a doon Massamba. ok. tukki def na ci man loo xamante ni. comme yan. xam-xam. xam ay doomu aadama yoo xamante ni dinaa mën a faram-fàcce kii jikko yi. dëkk yi ay làkk yu mu def ci man yoo xam ne Sénégal bu ma fa jóge mën naa ni wolof laa xam wala français nga may wax. ma dégg la. non instant bi man njaaga bu may taxaw di yow di faram-fàcce ci tukki li mu def ci man moom yaakaar naa. maanaam tukki tey dafa am fu mu la yóbbu. yóbbu na ma ci niveau maanaam bu ma nekkoon niveau 1 tukki yóbbu na ma niveau 10. ci tukki. nga dem économiquement waxuma ci économiquement de waaw. mais ci wàllum xam-xam. savoir vivre. li mu ci tukki def ci man. loolu lu may. par rapport bi ngay nekk Sénégal. bi may nekk Sénégal. ñëw Argentine. man njaaga Sénégal moo fay nekk mën naa ni man nit laa ko xamante nii. man damaa considéré sama bopp ab dof. xam nga li naa chef de gang. waxuma chef de gang yoo xam ne da ngay dóor rek sàcc ak yooyu noonu. waaw très bien leeral bi dafa am solo. mais chef de gang. yoo xamante ni fu ñu tooñ di commencé ci yow lay njëkkee. bu coow li jeexee ñëpp yow la ñuy dénoncer ñëpp yow la ñuy wax ak yow. yow la ñuy topp. waaw. wàññi moo tax fii nii ñu bëree bëri dañuy wax sama naqari deret naqariwuma deret dama xam loo xamante ni dama ko bañ koo parce que du ma ko def doomu aadama. ok. loolu moo nekk ci man moo tax peut-être manque de tolérance mu ngi ci man mais nit bu compréhensive la. ci dëkk bi. waaw lan nga fi gis lu Sénégal def loo xam ne yow dalay metti. damay dem ci côté sama mbokk yi nga xamante ni ñoom ay jaaykat lañ ay grossiste lañ te waxuma dañ leen a def dara de. damay ñaax gars yi di leen conseiller pour ñu leen di jàppale. gars yi xam ne ay grossiste lañ. moo ñuy jaay grossiste yi. ok. situation yi nga xamante ni bu ngay moom la maas di nekk. ba tax mu dem seeti grossiste boo xamante ni leer na ko ni kii kese moo ko mën a génn situation yi mu continuer liggéeyam sinon du dem. bis boo fa taxawee wax fa li nga fa wax ba ñu jàppale sa kàddu na nga fa delluwaat ngalawaay delloo njukkal bi. très bien message bu am solo. Sénégalais yépp laa koy wax gars yi nga xam dañuy jaay te tax jàkkaarloog seen mbokk jullit yi di leen wax seen soxla ñu fajal leen ko ngir yàlla nañ fa delluwaat di fay seen bor yi sans autant que ñu leen di woo. nañu wàññi bor yi nga xamante ni moom la gars yi yor seen kayit di dem ba koy fàtte te leer na leen ne ay bor a nga ci yoo xamante diwa nga koy romb guddeeg bëccëg te waxu ci. te kooku mi ngi koy toog di ko déglu. parce que ñoom it man ci lu ma xamaku néew de ñoom tamit dañoo am kàddu yoo xam dañ ko am fu ñu koy bàyyi jël bagage jàmm ñëw tegal la ko nga am ci accès. léegi yow dërëm boobu nga ci ñaari objet nga ci jënd lépp ci 5 yooyu ñoom dañ ko reponer di la xaar yow nga ñëw. ñu mën a compléter. waaw da ngay jënd 10 fay ñetti wala nga fay 5 yi deseel ko 5 maas jël 10 fay ki nga xamante ni moom ma joxoon marchandise mi taxaw di la xaar léegi yow kooku bu defoon ni yow. ki nga xamante ni fa lay jëlee ba teen ba bu fa roote woon. ñëw teg paanam yow nga ñëw tànk ci pot dem ak moom te moom teen ba moom du fa def loo xamante ni chaque jour bu fa demee fekk fa mën fa root paan. yow foo jëlee foo tànkee kaas. wala doy waar trop. nañu jàppalante quoi. wax nga message bu am solo. nañu jàppalante quoi gars yi nañu jàppale gars yi nga xamante ni ñoom ñoo tax ñuy am accès ci li nga xamante ni moom moo tax ñun ñuy bu waa Sénégal ngaa nga ñu sànni pepp ci seen gémmiñ